kii départ nga de. mu ni. ma ni départ nga. départ jëm fan. ah. départ jëm fan. kii ndo Mbaye woo na ma Mbaye bu Kër Mour nee na day ñëw Dakar. fan. Dakar. yow li la jëlee Kër Mour la ñëw fii moo ma jëlee Kër Mour la ñëw fii te man li ma fi jël mooy damay bàggante man. yow sàcc la fa jëlee. kan moo la fa jëlee sàcc la tax a daw. sàcc la tax a dawee Kër Mour. te ñii naan caga nga ñii naan giwin nga. lu ne bàyyi naa ko ci sa loxo boo mu indilee jëkkër tay mësay. bàyyi nga ko sama loxo. waaw. alhamdulilah merci beaucoup. moom nag laa tànn te ku ma la tànnal waaw doo ko sañ a bañ kii mooy doon sa jëkkër yow nga doon jabaram. xale bii ni mu neex nga xool ko ne ma danga ma ko yow Baye bañul. bañ laay bañul. sama xarit nga. ma bañuloo doomu yéene lépp. wuyu ma nag wuyu ma saw bàyyil jooy bala mu fa fekk di la yab waaye. salaamaaleykum. ayca genn si leen seet bi ñëw na genn si leen lu waaye muñ mu jeex ñëw leen. takkal naa sa yaay ñaareel takkal naa ko ñaareel xale bu rafet sax moo gën a rafet sa yaay de. booy Ewa moom day sëy si. day sëy d'accord. léegi dama bëggoon. yow nga dem ci néeg boole moom comme bu ñëwee day am double lal double yi. yow xoolal palaasu ndogookaay bi ni mu mel kaasu këwsu weñ di njal fu leen neex lii bu doon jamono yi waxuma corona de Ebola ñii robi nañ lekk. xanaa du man ngeen doon déclarer guerre ci biir kër gi. waaye man jéeg bi nga xam ne manqué wu ma dinaa ko dëbb ba mu mel ni tamare. nga ni waa xam nga man ban problème la am du ma jéeg ji toggee 10 000 francs ndax nag bi nga ñëwee sama kër dama ne la est-ce que attan nga ma. kon weeru set la lii day joxe kii feebar cancer yi. ay kaas kawsu yii day joxe feebar dindi leen ngeen changé leen lii baaxul ci kër quoi. wax naa la ko fii nee naa la man du ma jéegu 10 000 francs chaque jour ma wax la ko kañ ngay essayer pour comprendre ni du ma jéegu 10 000. du ma ko jël. ah kon baax na garaawul kon baax na. du ma ko jël. waaw baax na kon. lan moo nekk 10 000 yow man lan la seet yow man loo may kiiree nii. waaw ceebu jën ngay togga kat loolu moo tax ma jox la ko de nekkul gànnaar koy. dangaa bëgg a wax ni ceebu jën amul fere ceebu jën bu baax yow instant bii nii jën a gën a cher yàpp. weeru koor la dépasse la dama koy jox sama ñaareel bi mu def dépasse. njël bi ma nangu ci say loxo. waaw. parce que nag jéeg daa nekkul woon ci kër gi jéeg a fi manqué woon. damaa ñëw defar kër gi nag ba mu très bien. expérience yéeféer nga yor xaw ma expérience julli lan moo tax doo kalaat rek weeru koor nit yi bugg na ndog. yow yaay ku ñàkk fayda ki yow yaa ñàkk fayda yow ñu fekk xale bu ndaw nga takk ko. yow ana sax ndaw wax nañ la ni ñu ma takkee. damaa jaar fi nga jaar damaa jaar fi nga jaar. laaj. ma bugg naka ñu nekk ci jàmm. sa ñaari fan. ay man. waaw sa ñaari fan. dama laa nama ba pare nama sa loxo. billahi baax na sëy naa fi 20 ans ci kër gi. kaati 40 000 samay kaas génnul kër gi. samay kaas jar ba du ma ko bàyyi ko génnul kër gi de. bàyyil kaas yi. yow mun nga bàyyi sama yow wala mënoo ko bàyyi yow. kaas yi dem waay. kaas yi